بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين ورضي الله عن القرب المكتوم والبرزخ المختوم سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين أصحاب السماحة والسيادة ها نحن في هذا المقام وفي هذا المقام إذ أوجه كلمتي على سادة الحضور فإنه أصالت عن نفسي ونيابة عن إخواني أعضاء دائرة المقتفين بآثار الآباء والأجداد لأشكر على تلبية هذا التجمع التي يجمع فيها الشباب التجاني والأخوة في العقيدة لمدارسة ومذاكرة مبادئ ديننا وأصول الطريقة التجانية ولتجديد علاقة وصلتنا الروحية والروابط تجمع بالحضرة المالكية الصديقية التواونية دنيوي رك قتل تكاد قلنا نيو زيا مصو تور مصو كلفة يغا خمنتني تاي نيوم le khalifa bi yabal sunu ñaari mak yi serigne babacar si mi sunu daw bay ak serigne cheikh tidiane si mohammedul mansour mi sunu bay buñu ko nuyo nuyu walé nak ci jëmum khalifa bi rakam ba cheikh seydi alhaj malik mawdo rakam ya serigne babacar cheikh abdul aziz serigne mansour sunu mag ya ca rewuma seydi mohammedul mansour ibn cheikh ahmed tidiane si sunu mag serigne mansour si jamil sunu baye mam ousmane bou cheikh alhaj abdul cheikh alhaj habib ak mbollem ñinu ko sekkal sunu mag ya ci dakar serigne mam mawdo serigne ahmada si di sunu goro njabot gi nga xamanteni ño teunku ci soufu khalifa bi ngir ndokkel len massawulen jaajeufal len ci li nga xamanteni yena joxe ndigal li budul ndigalam barki demb wolu nama ma dem setiko mom khalifa bi yal nako yalla gëna doli wër yal nako yalla gëna degeural yal nako yalla yok kartan wu tax sumbam yi di sumbi tariqa bi yalla may ko mu yeggale lepp ak sago ak ndam te nu fekke ko duggalé ci bir ndamam ñu nuyu sunu jigen bu tedd bi di soxna nenne tal nenne fatuma tal ci kër gi la bok yalla dogal cër bi ko yalla jox mu di cëru gouvernement mu di ministre de la jeunesse bi mu ñëwé ci bop ministère bi boba ak légui
lepp lo xamanteni daayira bang koy yeketti mu yek ko ñewna tew tewal teranga ñewna yit bokk ak nun bolé ci lu nuy jappalé ci bir liggéey bi daiman mu dinu ko defal su des formations la mu ngi nuy jëlal ay ndonga ay njabo yu dem ñu di len defal formation Serigne Mustapha kat ci kaw la wone yek bay wax tan ci ziarah kebe c'est malik si Serigne Mohamed Mustapha si arata li nga xamne mom moy cadre bi xamne jël nako mom lay jëlat xamna dañ koy jëlat dañ koy ñu dégg lu wat ko inshallah waye comme damay wax ak ñi motax makoy taw ma ngi jéggelu bax et tabarakallah ñu ngi am bekké lol ci gis sunu bay bi El Hadji Makhtar Kébé mu and ak sunu nijaay sunu doomu bay Serigne Mustapha bu khalifa bi sayyidi abubakar si muhammadul mansour and ak serigne habib mi sen mak waye mom huwa la yaqbal mak mom ño bokko position boko ne ñewal mulang waye mu ngi ci gannaaw mom serigne habib tabarakallah mbolo mi yep yekni khalifa bi mo len yabal bay mawdo mo len yabal serigne cheikh omar mu ngi ni tew serigne cheikh omar jamil wona ma legui di sama goro wax na ni mu ngi ci yoon xana khataaye te mu yeksi serigne habib bu serigne mansour bu ñewon fi ma taxaw mo fi taxaw yeksegul amana mu yeksi ndax yoonu tukki da ko dabon mu wax ma maniko demal ci tukki ba ndax farata la su yalla dogale nga ñew fekke so fekki wulit bu nu teewé serigne cheikh bu teewé kenn dotul jambati ku teewul ñu am nak lu neexati moy sunuy doomi bay ku ne xamna ni jataay bi sunu wayjur serigne papa malik si bu serigne babakar si radiyallahu anhu gannaaw serigne abdou mom moy kiko joxe ndigal ma ngi fateliku kero ci muharram bi serigne abdou aziz nelawé ñu ñew ni ko dañ koy fom monima a fom keur gi keur haqiqa la ti keuru haqiqa nak lu fi meuna dal du soppi programme bi fi do monima kon nak def len ko journée de prière man dana ñew ndax seen bay laata muy dem daf mako denk ni ma mu ngi ñew ak dajé soxna Umu Kalsum té lepp yaay borom soxna Fatima nga nalé
soxna sofiyetu mu nga nele ñu ngi ñew tew bokku ko ak ñun mu nek occasion pour dairatul muqtafina ñu défal ko hommage serigne pape malik ak taxaway bi mu don def laata mu fi joge and ko mbokam mu bax mané di seydi aboubakkar si mohammedul mansour ñaanal ko yalla fa mu teud ak magam yu teddi yalla na len yalla doli leer tabarakallah ñu ngi len di yekki sunu bir ñu ngi bekk lol e nuyu nak mbollem ku fi tew commencé ci soxna nenne fatima tata jaajeufal ko wax len limu sekk daire kero bi mu genné ci campagne bi ñu joggé téwul nak la yek ni bis ba nga ñew dafa woté wax ni ah man kat kër gogou la bok samay baye fa nek samay doomi baye fa nek yonne teranga yamul ca lola mu jokko borom rew mi nga xamanteni moy kilifa mu yabal ko ko le ci delegation bu tedd bi gouverneur meng ku ne xamna limu don serigne cheikh mi moko jox werr ñu ngi lay dalal yal na la yalla dalal ci fi ci region te jappale la te may la ndam le préfet mohammedou gay ku baax yiw bi may dem ci khalifa bi dafa fekk mu waxon ma ni ma boba ak legui mu ngi xaru pour beug rek ñu dajé ak mom bima ko waxé khalifa bi jëm ci waccayu gamu ci awal daf ma ni wax ko niko luñu daan def rek nañu ko def tabarakallah kon lolu mom la ko doon dey legui khalifa bi joxe ndigal ci ñu door liggey waye ñu sant nak délégation bi mu andal yépp té ñu lim leen légui jaajeufalit suñu mak di alhaji alilo moy taw ndax mo deñ ci soxna fam serigne cheikh tidiane bu serigne abdul aziz al amin dako fekk ci tukki mu dem ci tukki ba farata la nu téewal ko fi waye suñu mak bok di suñu wëlleure di képp ko xamanteni gis nga wala nga deglu 2014 témoignage serigne abdul aziz ci mom mudi el hadji alun sall bi di rak ci président de la république di domou serigne abdou di sunu domou baye di sunu soppé serigne bi cédé ci mom né alun nak moy sama collaborateur président Macky Fekk ko mu tok niko waw ki lu fi wut muniko eh ki xana xamulo ni ci keur gi la bok moy sama collaborateur mom serigne abdul aziz ni président niko waw man nak luma don muniko yow ma ngi xol fan la lay tek lan moy sa place el hadji alun ñew na ni mu daan ñewé bok ci sponsor yi daayere tuddu nañ leen legi ñom ñep kenn ku ci nek li nga def xam ngeen ni dajé bu melni ci hadra bi bu ko ay ndaw yëkëté mu melni rafété ni seeni kilifa ñoo ci japp jital ci nak suñu bay bi nga xamanteni mo nek ci bop usra malikiya di cheikh seyd aboubakkar si ma xamal ko niko li ñuy def yaay borom ñun ñi fi nek yaay suñu kilifa té waaw wax na ni sama jigen soxna amira neena ñew na ndax ci li la bok moy alalam ñu ngi koy nuyu di ko ziar te di bege lolu teway jere jeppe tabarakallah ñu ni dajje bu melni ma bëgg tuuti wa sal bi ñu deglu nu tuuti rek tang na metti na ndax xatna waye ku ne xamna ni mbolo mu melni ab sal mënu leena contenir buñu xalaté ñew ci sal bi dañoo sédd lu bari bi ci ñëpp moy jamono bi ñu toll nga xamanteni jamono yi xat xat la di nawet serigne babakar si dan na wax ni yeen say mu nawé wet té kuy yëngatu jamono yi nawet wara soralé yefu nawet té moy taw ba ngelaw tabarakallah nu natni ñi ñew sal bi du len contenir ndax ku xol
bépp espace buy contenir ci hadara di rek daïra bi duggu na fa mbokki talibé yi duggu nañ bo démé ci djumaaji ni sal bi mel la mel nga ñew ci eutt bi ñaari eutt yi ni sal bi mel la mel nga dem ci sal auditorium ba ni sal bi mel la mel bu ci né tek nañ fa écran bu mëna tax lepp ñu mën ko téwé ñu sant nak sponsor yi Alhaji Khalifa tuddu na len legi ke ci jitu moy Alhaji Yatma Mboj ndax mo koy tamali nuyu Alhaji Makhtar Cissé Alhaji Khalifa Badiane sunuy mbokk sunuy soppé papa Sow yonne nañ ci walu nak Alhaji Ousmane Sarr le maire tabarakallah Alhaji Dam Diop Mansour ñom lañu am waye surtout sunu doomu bay bi di Serigne Abdul Aziz Ndiaye kéro mom la ñëk waxal niko ah ñun ka dañu door liggéey bi té dañu soxlawo liñu soxlawo mu ni ma wax ma lepp lepp indi nako yalla nako yalla fay té yalla nako yalla jappalé Serigne Abdul Aziz ku ko bayyi won xel and nañu togalé ak mom ci bulen ñu paré Serigne bi ni ma wutal ay lal ngeen bokku ko tek ngeen fanandano ndax ay doomi bay ngeen lolu tabarakallah mom lay dundal ci ñun waye surtout nak al malikiyya tv al hadji makhtar ndiaye gis nga télévision biñu doré le plan communicationnel moko and ak ñun and ak asfiyay pap khalifa ndiaye al ajdad tv bu dairatul mukhtafina nga xamanteni ñoonuy gungé pour lepp lo xamanténi warna génn bitim réew ñokoy génné wayé section étrangère yi wa Afrique du Sud demb def nañu délégation bu ñew rencontrer ma ni ma ñun bisu tam xarit dañu ko daan def ci réew ma ndax li ñu gis ngeen koy dundal fi ci hadara bi ñu génné sen participation def délégation bu wara ñew téré ci ko nañ koy défé fofu ci Afrique du Sud dem wa Italie dañuy ñew ak mu jot mu fekke ak sen vacances fofu ci réew mi lañu di désigner ñu ñew téwé ko and ak Mbaye Diop suñu mbokk damlo ñom ñepp andando nañu pour ñew fekke fi ko Djibril Diouf téwé jattaay bi nga xamanteni mag ñi ñoko daan def waaw tabarakallah mbokk yi nga xamanteni ño nek ci New York al hadji mafama fek c'est des sections étrangères té di ñu jappelé and ak ñun liggéey bi ñu nga ci réewuma ci Canada ci New York ci Espagne ci France ci Italie wayé bu bis bi joté dañuy sak ay délégation ñu jël avion ñew fekké ci ko andandok ñun ba mu jeex ñu déllu wat lolu kon sëriñ bi bu ñu diké téw ñu wax leen seen taxaway ak ni ñu jappé ci mbir mi ba kérok ñu yex ci li ñuy waxit nak moy bis bi Serigne Abdul Aziz mo joxé won digël ñu andalo ko muy ñew di téw bi mu fi joggé joxé ñu Serigne Pap Malik mu and ak sam pap Maudou Si ñu ñew ñoko téwé bi mu fi joggé la tano def dara sunu bay Cheikh Seydi Aboubakar Si Mohamedul Mansour joxe ndigalam ci ñu reprendre activité yi ndax institution bi fi nek ñu nu kon nak ku meuna tew na ngeen xamni moma tel waye lu meunul ñak dana len ko denk ngeen denk ko njabot ci ñew ngeen xamal len ni len hadara bi hadara bu seeni borom laltaye deug la deug rek mo fi dox kon na ngeen len wo ci ñu gëna teŋku ci dekk gogou na ngeen doxale ak ñom deggu Seydi El Hadj Malik ma xamal ko niko dañu jël ben ci tem pour melale ko jattaay bi te moy mafhumu tarbiya ala مفهوم التربية الشباب
على تعاليم حاج مالك دغو يا يارو روح يارو جم يارو بنش تي نيكو بوروم كيرغي دغيوون دان كو ني ديف ni mu bëgge ñun njaboot gi ñu déllu waat xam lan moonu taxa nek en tant que ay doomi adama lan moonu taxa nek en tant que ay julit lan moonu taxa nek en tant que ay mbokki talibi lan moonu taxa nek en tant que ay responsable suñu responsabilité nak ñu peser ko pour taxawé ko ci taxaway yi nga xamanteni mom la ki ñu am tek té muy fassiyéné doxalal deggu Alhadji Malick muy Cheikh Sidi Aboubakar dafa am ben mbokk buma yonné ben message duma bañ juñju ko mono message bi dama bëgg est-ce que du jar fiñu tollu ci jamono ak fiñu tollu ci réew ñu woowat nun mbokki talibé ñu nattat ana lan moy sunu taxaway ci sunu wetu kilifa yi ñu am ci diine ji ci tariqa bi waye ñi ñu am ci aduna bi mune ma ndax talibé su démé bay natt warna natt sagu kilifa waaw nun talibé ñu am ndam sunuy sëriñ ñak ndam ndax lolu baxna talibé da fay yéné sëriñam ndam liggéey pour ndam loola soti ñu fexé itam ndam li mu nekk lu sax parce que buñu ko défé loolu moy sampal leen seen sak da na am rek numa ci juñjuté El Hadji Diop simi duma bayyi ma wax daf ma wo ci gannaaw ni ma wol ma leen ñom ñi di la classe politique qui s'active dans tu awone ma commencé di poser wu ay question ci sama xel pourquoi moi le calife m'appelle pour me demander de les rassembler pourquoi moi ndeke deg na limay xala munima dara taxul ma wol dama yegon ni sa bay serigne abdul aziz dako defone ci dundam wolen ñu ñew fekk ci ko mu sante len té bam koy def ya nga fa won ma bëgg suma len wowe ba ñu ñew nga ñew fekke ko andale ak habibou serigne mansour ñun ñaar dong ñoko rax ci ñom ñi bi mu diké mu sak wax len limu yek ni buñu ko défé mu nekk ndam bax ci ñom bax ci tiwawan bax ci mbokki talibé waye bax ci président de la république ni len li la xam ndax mak da fay wax lamu xam mu wax lamu xam bayyi len ak kaddu ga ay ñu nek fa kenn ku ne di wagnu ñul ñul maroma diw mi de mo defone li moma defone la ke de mo defone li pendant 3 heures de temps on n'est pas arrivé à un consensus alors que mom ku ne xamna ni ci penc mi lu fi dox moy borom su ko neexone mu teural teureulinam te du laaj kenn xalat il l'a fait parce que ñom dañu jappé seen njabot ay nawlé ku nawlonté njabotam la ndax da na len déglu té lay ko njabot gi wax da na ci bayyi xel té da na ko def ñu nek fa di ñulante kenn ku ne nan yaama defon li yaama defon la ba paré ñetti waxtu dara xewul anduñu jubawuñ bañu démé bay jéxal té lañu fal ngor si di monsieur le maire El Hadji Demba Diop si ñu ngi koy jaajeufal ci taxaway bi ñu ko tek ak itté bi nga xamanteni mu ngi koy may dëkk bi rawatina demb la won ak kër Seydou Hadji Malick ñu génn ci ñaarël walu ñew bi ñu ñëwé ñu wax ñom ci seen bop kilifa gi ñew ni len and len rek ñu ñoo and yalla sanctionné len
yen balma c'est une sanction qu'on vous a faite lutax parce que c'est une kilifa li ñeuk mo leen ñeuk sante ap and kon kokku ngeen wara ñeuk may lata ngeen di may kanen waye le peuple n'a pas su faire ce qui est de son devoir le peuple de Tiwaan lay wax ndax nun kat sagu wa keur Sidi Hadj Malick mo nu wara gënal ci lepp sagu khalifa am bi fi nek mo nu wara gënal ci lepp sunu ko baye dem def lanen dono jital sunu bakkan te talibé du am bakkan ci hadra serigne dama bëgg ñu déllo ci wat sago ñom ñu am ndam sunu ndam ci fofu lay baxé ñun ñu am ndam té ñom amuñu ndam du baax té tôt ou tard yalla da na ñu sanctionner ma bëgg kon yeen ñi ay ndaw di ay jeune serigne babakar daf ñu won as gor warna fexé ba du gagantiko ci mbedd té gis nañ di ci mbedd ngeen di gagantiko ci mbedd ngeen di gagantiko te as gor warul gagantiko ci mbedd gis ngeen mbedd moy réseaux sociaux yi ngeen depp sen nop ñu di len wax ñalen cey wax bokuleen ak ñom wasu ñi ngeen bokal wasu moy borom pass pass yi ci hadra bi keur Sidi Hadj Malick dello si wat len sago yi waru len dekk sen nop réseaux sociaux yi cela ne fait que vous détruire et détruire sen pass pass ngén wara dello si wat nak taaju wat don ay njabot régler sen bop xamni ñi duñu sedd bakkan ci sen alaqa sen digënté ak sen talib je suis navré de le dire su don lanen la fi la koy wax mais lima gis dalalul xelu kilifa te nun no wara dalal sen xel ma ngi wowa kuy ndaw di goor di jigen kuy mak te bokku ci hadra bi nañu réviser wat sunu alaqa sunu digeuntek sunu kilifa nañu len jox nok nañu deglu seeni digal nañu fexé ba liñu am liñu bëgg bu joté ñu def ko muy sen ndam ñom buñu amé ndam ñu duggal ci sen ndam budul lolu kon nañu réviser wat sunu talibi serigne bi nga bal ma parce que tay ci dajé yi nga xamanteni ci dajé yi ëpp solo ci hadra bi la bok dajé bi ci la bok ndaw ñoy amalul umma ash-shababu hum amalul umma zakhiratul watan la bonne santé des nations ce sont les jeunes arini shabab al umma unabbiuka bi mustaqbaliha ñu ni fa kayfa ma kan shabab al umma min al umam yakun mustaqbalu no tagate sa ndaw pinch eulegu pinch ba ca la dépendre kon mawdo dafa am lu mu deggon ci walu tarbiya tarbiya bobu mu degg tax mu bind ci tax mu orienter njabotam il faut buñu genné ci ñaari at wara reprendre sunu activité ñu delu jangat ñaari ati covid bi lan la def ci sunu peñ ñu wara delu wat réviser wat li ñu jëm ci ëlëk yan orientation mom lañu wara jël jëlé ko ci kilifa hadra bi andandok mom delu wat wak jamono jangat bu doy war la ndax du luñ la jox rek nga duggal ko ci sa sac
Serigne Abdul Aziz wax na ni Serigne Babacar Sy daf ko wax niko as gorde warna gor gor lu badu gaggan ti ko ci mbett Serigne Babacar Sy niko Abdul Aziz suma la waxate khalat te nga am ci khalat ak gis gis bu ko bañ wax ndax ku tew sa kilifa tew wax la khalatam nga ni ihi rek kesse kesse dem koku du masuliya masuliya da ngay deglu lim la wax ak lan la ca bëgg fexé ba lamu bëgg nga def ko namu ko bëggé te bañ ko défé ni la ko sa bakkan tekkalé ko défé nu déllu wat ñaan leen su ngeen joggé ci bis bi ngeen joxat hadra bi deggu joxat hadra bi nopp xol li dox ci rew mi te du non ngeen diko noté xol ñan ño amal rew mi ndariñ ak ñu leen amalul ndariñ waye deglu rek ma ngi ci TikTok bi ma ngi deg diw wonena nangam diw neena nangam ñoñu dañuy suñuy référence man ki mo voir appliquer les règles d'un opposant dédé duma ko def sama kilifa lay fexé def la ma san ñoomit ñu ñaan len njabot gi soxla nañu taxaw buñu len teunké ci yiw wi teunk le ci ñu def seen wartef war nañ leen ubbil ay buntu yu leen may ñu mëna samp samp bu dootul samp soxna si yow yaangi ci won ndax bari na ay produits yu daayere bi lancé ñu ngi def ay savon industriel amuñu industrie waye artisanalement nous avons les savons al amil ça c'est les produits de la Dairatul Mukhtafina ça c'est un shampoing gel de bain al amin lave-vite al amin ça ce sont les produits nous avons les fameuses galettes waxuma fameuses waye les bonnes galettes sorties savon tamaté ko ko ma sa gis amna yu carotte nga xamanté ni daayere bi lancé dafa lancé wu ci produit yi diko def en son temps mambay ñang amone une usine d'eau une usine d'eau que j'ai fermé moi-même l'usine d'eau d'ailleurs bi daf ko don def ci kanamu Serigne Abdul Aziz Diop Simi mo nu ñëk jox ñaari tasseuse pour ñu jëlal wat yu awon sen mbalit waye tasseuse ye delu wat na ci ay loxo ndax daf nu ko jox ñu dem ba mairie wu ti awon amal lu copper yu bare bare te fasu nu ko yene fay ñu né ñun mënunu ko garé dañ ko déllowat borom mu déllowat ci loxom tay mo yoré le programme de collecte d'ordures ménagères de Tibawane lolu mo nek li nga xamanteni mbolo mi mu ngi ci liggéey té bayiwul ñu nga ci champ collectif yi ñu nga ci dajalé ay matériel di ko mettre au profit de notre communauté ñu ngay wut ay chaises ñu ngay wut ay tentes ñu ngay wut de la sonorisation lolu nak soxna fi ce sont ces produits que la Dairatul Mukhtafina tamali diko doxal ñu bëggoon rek ñen xamni ay acteurs de développement lañu taxawuñu rek di xaar
On a fait les formations qu'il faut au Bénin, ak fanen ak fanen ci biir Afrique. Waye biñu ci paré gisunu xalé yi ñi ñu nga ci agriculture. Personne n'a les finances, c'est leur daïre qui met à profit cette expérimentation. Lañ leen formé ñu gënël leen lu leen ci mëna permettre ñuy def de petites actions. Kon bis bu melni su amé nga ñew téw té yow lañu dénk ndaw Sénégal président danañ la yobanté ci mom Nicolas Daïratul Mukhtafina mësuño tok dañu mëss di yëngu pour le devenir du Sénégal, pour le développement du Sénégal. Kon si Yalla dogalé nga ñew téw danañ la ko garal wax la ni ñom ñu ngi ni defena ku xol ni ñu ñëwé ci dëkk bi war nga xamni. Ce n'est pas de nonchalants jeunes, c'est des acteurs au développement. Ay jambar lañu, ay boromi itté lañu. Fa tabarakallah. Waye nak nit ku nek li nga mën nga mën, li nga mënul kanen moko mën ci yow. Ñu saluer la présence du conseiller de l'ambassade du Maroc, Abdourahmane. Depuis 9h, il est entré dans cette ville. L'ambassadeur étant en voyage, lui a demandé de venir le représenter. Il fait partie de cette famille. Il est avec nous. Il connaît bien Tiwawan. Il est venu se joindre à nous parce que c'est une fête de la jeunesse. C'est une fête de la jeunesse tidiane. C'est une fête de la communauté. C'est une fête du Sénégal parce que Yawmul Ashura bisu Maknila. Nous avons l'autorité Hadarabi, Daïratul Kiram, 27 fédérations et Adjoutimom, nos amis de Tambacounda, de la Casamance, c'est une délégation, nous sommes tous les deux, Tamba, Seydou, Kédougou, Gambi, nous sommes tous les deux, parce que Seigneur Abdou m'a dit que si vous êtes tous les deux, vous êtes tous les deux, mayko sen mam sidi hadj malik waye surtout mayko khalifam sidi abubakar si mi nga xamanteni tay gannaaw ciiru mak ni ciirum moy ciir bi ñu baña guddal ñaanal len yalla yeen ni ak sen mbokk yi ngeen ko sekk al hadj makhtar ngi ni serigne mustafa serigne habib serigne cheikh oumar serigne habib si mohammedul mansour bu ko fekke te meuna ñew bunu téwé yobalé ko gëw ñu ñaan yalla na leen yalla sampal sampu barké ak téranga ak sutura and ak wër ngeen nekk ci sunu kanam ba mu yag lool serigne ahmada wax na ni ñew na tabarakallah téwël serigne mansour seydi jamil ñun ñëpp ñu andando téwël serigne mansour bu serigne cheikh serigne babakar cissé sunu collaborateur mom yalla def ah kune xamna way juram mo wacce sunuy nday fi ci keur gi waye teewul limu japp moy andando ak nun dinu conseiller dinu wetteli dinu taxaw lumu yek ni du non bu ko fekke dañi ah dedet seigne mustafa bu ngeen waxe ak mom ni baxul wax len ko digal len ko ci likoy jari lol la nek ak mom sunu rak Abdul Hamid lepp ci walu communication mo koy and ak Hadj Makhtar Ndiaye nan yeketti len tek fi ah oustaz Modou Fall daf moni ah al Hadj Makhtar Ndiaye xamna ni yow man ko Hadj Makhtar serigne Abdou monu bolé day dem Turquie wo ko woma nu andando ak mom gungé nañ ko ci voyage yu bari ak el hadji goro fekk male nga xamanteni mom leppam la domam la leppam la el hadji Ousmane Gueye ñu ngi lay jaajeufal di la ndokkel te ñaanal la yalla yalla na leen yalla taxaw te defal leen suñu préfet Diallo serigne bi el hadji Babacar Gueye kenn ku ñu mënta tuddu serigne Abdul Aziz Kébé amna risala bu mu bind yonne ko al amin neena ko nak man risala bi waron nga ma wax fokoy jaarale ndax manit ma dugalale fa samay donj ndax mu yeggale ba ca mom tabarakallah di soppe di sunu domou baye
d'ailleurs bi lu ki beuri mo nu ci inspiré ndax dañuy am ak mom séance de travail budenu wax ni day gën ni day bax té xam nga limu doon ci ñun tabarakallah momit ñing koy jaajeufal bay khalifa kébé dem woté na bay ma dem ba cham momit bay khalifa nénama na len wax ni xolam mu ngi fi ak yeen mu ngi andalok nun yonne nañu ay ñaan la tanu yeksi def nañu ñaan ya tabarakallah bu bis bi xey mel ni mu mel ñu ngi lay wone dal ñun seeni njabot lañ seeni element lañ lu ngeen bëgg loolu lañu bëgg lu ngeen du moyu gisatuñu lool ni lañ ko daan waxe seigne abdul aziz diko ko waxe seigne maudo diko ko waxe seigne pap malik su yalla dogole ñom ñu dem bayino ak yeen bu ngeen melon naka sudul nona sax nu jappale ndax ki nu boole gi te nak gisunu luñu jambati yeen ak nuy taxaw di nu conseiller lu xew ci keur gi talibe yi buñu gerso gis len ku dem le yabal ngeen sen delegation ñu ñew fekk len ci sen naqar budé mbax le yabal ngeen sen mbax jox len ko pour wan len ni nok yeena ko bok kon budul dara dañuy wax ni beut bu rusul toj on est avec vous et on est fiers de vous yalna len yalla jappale wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.